xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Ndoye di ancien ministre de la pêche ci régime président Macky Sall daal di nekk actuel maire ci Dakar Plateau ginnaaw ba Seydou Gassama génnee daal di xamal sénégalais yi que ne mu daal di nekk akub ancien ministre wala mu daal di nekk président Macky Sall ci wàllu boppam bu fekkee ne dañ fee amaloon akub ñaawteef lu war ci yoonu réewu Sénégal moom mooy mu daal di leen di teg loxo waaye tamit daal di xamal sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall si lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire exécutif bu ONU loolee perte de temps la ndax même bu déposé akub candidature ak ñaawteef yu fi daal di amal candidature boobee lu leer ba am moom mooy que ne du moom mooy jël raw gàddu gi ginnaaw nag ba Seydou Gassama fësalee kàddu yooyee kii di Alioune Ndoye daal dina ko ciy tontu kii di Alioune Ndoye ne lu leer ba am moom mooy que ne akub secrétaire exécutif bu Amnesty International ku ko doonoon ne da nga doon tëddee njaaxaanaay daal di nekk ci digg doomu bi ne doo dem daal di féetewoo ci akub parti politique ba ñëpp daal di xam que ne yow ci parti politique boobee nga daal di féete ndax boo génnee da nga leen di daal di tagg ñeneen ñu bokkul ak ñoom nga téye leen di leen di ŋàññ ne taxawaay boobee nag la kii di Seydou Gassama nekk di amal depuis ba waa parti bi di Pastef nekkee ci boppu réew mi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne Seydou Gassama daal di xam que ne dëgg moom mooy mujj te ne temps bi dinañu daal di àtte ne ñu bëri ñoo ngi wax fuñ toll nii waaye ne buñ demee ba ci kanam lu bëri dina daal di leer nee nag moom ak Seydou Gassama bokk na combat yu bëri yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon daal di koy mëne te ne lu sababoon mu doon mëne combat yooyee moom ak Seydou Gassama moom mooy que ne Seydou Gassama dafa digg doomu woon taxawee ci digg bi du doon ŋàññi gauche du doon ŋàññi droite waaye dafay nekkoon juste équilibre bi waaye ne kii di Seydou Gassama depuis ba waa parti bi di Pastef àggee ci boppu réew mi léegi aku partisan la daal di féetewoo ci parti boobee di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.